خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy baaxoo topp ci suñu jotaay naafila tey jii nag ñu dikk ak yéen ci naafila tey gi juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor sëriñ bi nee na képp ku ca julli 4 rakaa bu nekk nga tari ca fatiha benn yoon ak tabadeeda ñetti yoon ak lixlaas benn yoon. sëriñ bi nee na ku ko def des na ko bindal tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ni ku wàccee ab kaamil te des na ko ca bindal tiyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane koo jaamu yàlla. waa daara almuna wa saada ñoo ngi leen di ñaanal kooru jàmm. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أبي زيد يا سر رب الكريم من فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد إني أحبك حب ذات لب من مالكي فيك إسحادا بلا أود ذات توبة فيك أيضا ناديا أبدا بذكر وشكر والقرآن للأحد إليك تكت في سبعنا رجب مجددا فيك فسأت لي بترك